gannaaw gi police bi nga xamante ni nii ñoom ñoo yor l'enquête bi def nañ benn communiqué après la suite de l'enquête même li mu révélé mooy mbir mi jugewul ci wàllu altercation ñeel wàllu politique c'est-à-dire que ay jokkalante fii nga faroo fii du loolu moo jur coow yi bu dee ni coow am na diggante mag ak rakk yi muy Matar Fall ak magam bi nga xam ne moom la jam di wuy turu Xaban Fall la ko waral mooy rakk ji toog na ba benn jamono ci biir jouru tabaski bi toog ca saal ba di lekk li nga xamante ni mooy laxas boo xamante ni sax nee na ñorul mu koy lekkee ci biir salon bi ci la mag ji ñëw di ko yëkkati ay baat ci jëf jooju nga xamante ni mi ngi koy def bu dee ni coow am na ñoom ñaar diggante mag ak rakk yi coow loolu la rakk ji muy Matar Fall moo yor ay laxas bi nga xamante ni mi ngi jugee ci li nga xamante ni mooy xaru tabaski bi di ko lekkee ci biir saal bi coow la am diggante mag ak rakk yi loolu la bi coow la jeexee ci la mag ja dem tëdd ca néegam di nelaw rakk ja fekk ko fa jam ko ay paaka lu toll ci juróom-ñetti jam-jam yoo xamante ni nii moo waral génnu àddunaam coow li histoire bi noonu la demee enquête bi tamit li mu fësal mooy biñ ko tegee loxo éléments yi nga xam ni police joxe na ko mooy moom Matar Fall dafa nekkoon ci emprise li nga xamante ni mooy ay stupéfiant maanaam ay xeetu sinébar yoo xamante ni nii gis nañ ni moom ki nga xam ne mooy Matar Fall daf ko jëfandikoo maanaam bi mu koy def dafa nekkoon ci li nga xamante ni nii mooy tàqalikook sagom ginnaaw bi mu jëlee jëf jooju wala boog mbir yooyu ñuy woowee mbiru sinébar et même du le même le jour J la veille parce que moom sax dëkkul ci appartement bi moom benn magam moo jël appartement ba moom la veille tabaski bi la fa ñëwoon pour passer fa li nga xam ne mooy fête bi et même la veille parce que déglu nañ ko moom Matar Fall déglu seen beneen magam boo xamante ni moom mooy seen taaw moo leen mag moom Matar Fall ak beneen magam bi di Xaban Fall seen taaw bi moom it témoigné na la li ci tukki ci li nga xam ne mooy information yi mooy même la veille bi muy ñëw ci kër gi gis nañ ni daal mi ngi ci situation yu xaw a doy waar donc information bi noonu la demee ki nga xam ni mooy Xaban astafurla ki nga xam Matar Fall bi nga xam ne moo def jëf ji am 45 ans placé nañ ko garde à vue di ko toppee wàllu meurtre ku jël ab bakkanu jàmbur donc loolu la daal ci information bi leeral li ñu ci bëggoon indi parce que après xëy na la gën a yokk coow yi sax mooy rapprochement bi ci nit ñi def ci wàllu politique ba gis ci sax am ñoo xam ne commencé woon nañ def ay textes kilométriques alors que coow li du dara lu dul mbiru laxas a ko waral coowu laxas la diggante mag jëkkati baat di ko jëmale ci rakkam après rakk ji mer xëy na peut-être nekk ci sago goo xamante ni nii jéggi na dayo def li muy def donc histoire bi daal ci tënk loolu la demee woon donc mu nekkoon une du jour bi ñu àndi ceeg le quotidien Libération ci xalima wu Cheikh Mbacke Guissé